ñu ngi leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bi nga xam ne moom la ñu dugal ngeen abonné ci Ngéwël Noble TV seen la boo xam ne bu am solo. rabbi habli istiqaamatan wantilaqan bil maradi nii ñoo aju ci waa kër Cheikh Abdoul Wahab Diop doon def axlu café chaque siyaar Daaru Saam ñuy woote di jël seenu ñàq di ko def xam ne ay dong lan waaye sëriñ ma sàmbalee liggéeyal di ko def di ko segg café ak meew di ko séddale ci biir dëkk bi ne leen ñëpp ñaanal te bàyyi leen xel ndax lu am solo ngi nii mooy dong yi xam dañoo nekkoon jaaroon ci daara yi Cheikh Abdoul Wahab ak Cheikh Abdou Serigne Basir Diop imam kon bu leen taxee loolu ñu indi leen lu am solo lii ak dongo yi ci yéene ji ñu am ci siyaaru Daaru Saam bi ak seen bi di Ngéwël Noble TV kon na ko ñëpp bàyyi xel lu am solo la te partagé ko te kon dongo yaa ngoo ñu siyaaru Daaru Saam waaye taxaw ci waaju Serigne Basir Diop imam taxaw ak dongo yi Serigne Basir Diop imam ak Serigne Sam Diop taxaw ak ñii saa su nekk rek ñu koy taxawee siyaaru Daaru Saam lii mooy axlu café lii mooy daara ji nii leen ànd nekkoon ci daara ji waaye yéen a àndaat dikkat chaque màggal ñu ànd taxawee siyaaru Daaru Saam nekk ci café ci waañ bi ñu dem rek Serigne Abdou Loum Serigne Abdou Loum café gi lan moo ko sabab lan moo ko waral jàngal alquran jàngal ay xasida mu tërbiyee ba nga xam te ne foo mën di dem ci àdduna rek mën saa nekk loolu ko féex la ndax fépp fu mën di demee maanaam dañuy ñëw waaye ñun dañu ñëw kenn te it maanaam li ñu taxawal nii dañu koy ñaan yàlla dem ba ci taxawal boo xam te ne fii maanaam siyaar bi lépp suñ ko mënul def ñun ñoo koy def loolu yi ndax ñu la wax waaye nag ñi ngi ñaanal maanaam képp ku fi teew rek maanaam suñu xam sa xam ay aajo ndax neexoon na suuf na ci rek képp ku fi teg sa tànk suñu borom la ci ko bàkkee bi lépp kon maanaam bërëb bi nekk na bërëb boo xam ne maanaam taw fii te dem waaye dañu doon ñëpp jàmm rek ay BG yëpp rek bokk ñu bëgg rek dañu wone ci benn ci ñu koy def xalaat daal benn dugg nekk ci ñu do def ci ñu xamatu na ndax ñu waaye nag ñu ci mag rek ñu sant yàlla yëpp ndax am na yokk rek baax a waaye di siyaare ba mbooloo ñu ko mbokk yi bàyyi xel seen bii di Ngéwël Noble TV lii mooy daara ji nag buñ ko waxee mooy dong yi xam dañoo aju ci waa kër Cheikh Abdoul Wahab ci mboolem ñëpp rek fu waay jokk ci njabootu ko Cheikh Abdoul Wahab parce que màggalu Daaru Saam dañuy dajale seenu ñaq boole seeni dërëm ak seeni ñaar dërëm teg ko ngir defal ay xéewal ngir seddale ko ci biir dëkk bi muy lu am solo yéen ñegg moom mi wax mooy Cheikh Abdou Loum jaar ci daara Cheikh Abdoul Wahab jaar ci bayaax ak fépp Cheikh Ibrahima Diop moo ngi nekk noonu waaye Serigne Khadim Naar Serigne Abdoulahi Diop Cheikh Abdou Laat moom Cheikh Abdou Rahima Ngok waaye Serigne Touré mboolem doole Serigne Pape ak mboolem dong yi xam si nii
boole leen seenu ñax waaye nag yëmul nag ci dongay Cheikh Abdoul Wahab rek mboolem donga boo xam ne aju nga ci Daaru Saam rek ci mbir mi nga bokk ndax donga yëpp nee naa ñoo bokk yëg-yëg bokk pas-pas bokk gëm Serigne Massamba Diop Sam xam ne Cheikh Abdoul Wahab Diop daa boole woon yaatal looloo waral donga yëpp ñooy boole seenu ñaq boole seen i dërëm boole seen i ñaar dërëm boole seen lépp ngir ñëw feeñal ci bis bu am solo bii waaye gis ngeen Cheikh Abdoul Wahab moom Serigne Lahat Diop taxawaay bu am solo waaye Serigne Gana kon daal lii moo nekkoon daara ji ak Géwël Noble TV ak Cheikh Abdou Loum ak mboolem donge yëpp rek kon daal abonné leen ca partage